asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ñun ci seen bii di Akasa TV BM mu di télé askan wi ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mu di dëkku Cheikhul Khadim moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir teewee li nga xam ne bisam bi nga xam ne moom la woote ngir ñu santale ko borom bi subhanahu wa taala nga xam ne Cheikhul Khadim moom Cheikh Ahmadou Bamba wootewul wallu fenn lu dul ci bis bi ne kaay leen santale ma yàlla kon bis boobu la nag la ñu fas yéene ànd ak moom ci santale ko tey nag mu tolloo ak dimanche tolloog ñaari fan ci weeru août atum 2006 ñuy addu ngeen di teewlu fii ci Akasa TV BM seen mbokku Diallo Info incha allah ñi ngi taxaw jëwriñ Omar Cissé bu Sine Madamel su ko defee dañu koy bàyyi rek mu nuyoo jëwriñ asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Samba noo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanihi ila yawmi din. أيها المستمعون الكرام نحييكم بأحسن تحية الإسلام أقول لكم مرحبا بكم أهلا وسهلا وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu di leen jéggalu te di leen balu ak bu baax a baax di jiital ci sunu nuyoo nag ak sunu siyaar Serigne Mountakha Mbacké maam Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim mi nga xam ne mooy jaayibu asil yawmu nga xam ne moom lañ bàyyi xel waxtaanee lu jëm ci bis bu tedd boobu nga xam ne bisab Serigne Touba la Cheikh Ahmadoul Khadim di bisu l'islam di bisu mboolem ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah waaye loolee nag buñ ci continuer dañuy nuyu suñu xalifa Serigne Abdou Salam xalifa Cheikh Sidina Aliou Seck ak mboolem njabootu Sidina Aliou gi yëpp waaye nag di nuyu itam di siyaare borom kër gi nga xam ne mooy sunu yaakaar sunu sëriñ sunu wasila Cheikh Ahmad Bamba Yacine Siraju Diin di doomu Cheikh Alaaji Yacine Seck waaye mu doon itam moom Cheikh Alaaji Yacine doomu Cheikh Sidina Aliou Seck mu mel ni dikk ngeen ci bërëb bu xam ne bërëbu islam la dikk ngeen ci bërëb boo xam ne bërëbu taalibe la dikk ngeen ci bërëb boo xam ne ñëpp la boot ñëpp la jaboote ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu diina rawatina képp koo xam ne yaakaar na Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim mbaa nga yaakaar sunu jëmm ju tedd jooju di sunu buntu ci Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim muy Cheikh Sidina Aliou Seck ak njabootam gi yëpp mu mel ni bis bii nga xam ne moom lañ am loo xam ne war nañ ko ci waxtaane ci wàccaay ci biñ ci accès ci tey waaye suba ak jàmmit incha allah ñu am luñ ciy waxtaanee loolee lépp nag danañ ko tënk ci ay kaddu liñ ci xam mu néew mu bëri parce que ne yulli ci sunu xam-xam ci nu muy tuutee ci nu muy baree ci côté bu ci nekk rek foofa suñ xam-xam toll danañ fa waxee waaye ñu ànd ci nag sunu rak Serigne Elimane Seck doon secrétaire général Ahmadou Bamba Yacine Siraju Diin mu nekk ci sunu wet ñu fas yéene moom itamit jox ko ci kaddu yoo xam ne dina ko leeral ci wàccaay yu nga xam ne doon nañ ko waaj bis bi laata mu yegsi waaye bi ñu agsee ci bis bi waaye bërëb bi nga xam ne fii la ñu taxaw tey parce que yéen am luñ ciy leeral ci bis bi tedd bi di bisab Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim kon ñu gàttal kàddu yi foofu ba ci kanam tuuti ñu dellusiwaat Serigne Samba. macha allah jërëjëf jëwriñ Omar Cissé defe naa nuyoo bi am na solo leer na nañ su ko defee rek mel na ni wax nga ko dañoo bëgg ñëw ak yow ci fii ñu nekk fii ñu la fekk ndax mën nga ñoo dellusiwaatal ci bërëb bi mooy ban bërëb incha allahu taala. Serigne Samba bërëb bii mooy bërëbu Cheikh Alaaji Yacine ibn Cheikh Alaaji Cheikh Sidina Aliou Seck nekkoon 4e xalifaam ci jamono bërëb bii nag ku ne xam na ne am na taarix waaye xëy na mun nañ ci agsi ndax cosaan la lépp xam nañ ci lu bari waaye nag liñ ci mën a wax rek mooy bërëbab Cheikh Alaaji Yacine la doomu Cheikh Sidina Aliou Seck bokk ci bërëb yi nga xam ne bërëb yi tànneef la waaye bokk ci bërëb yi nga xam ne itam njabootu lislaam njabootuk Sidina Aliou njabootuk Serigne Touba bu bis bi dikkee saa bu ci nekk danañ fi dikk taatan fii li nga xam ne mooy ci wàllu xam-xam mooy ci wàllu ndénkaane ci akuk taalibe muy dundub Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim waaye ci gannaaw Serigne bi woote bi nga xam ne woote na ko ñu war ko màggalale bis bi santale ko ci boromam subhaanahu wa taala kon bërëb bokk na ci bërëb yi nga xam ne dinañ fi sant ku tedd ga dinañ fi fàttale ko ku tedd ga waaye dinañ fi wéyee ndigalal Serigne bi muy Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim ni mu wootee ne
bu bis bi dikkati nañ ko ci santale boromam subhaanahu wa taala kon bokk na ci bërëb yooyu te ndigal loolu lépp ci ndigalal xalifa bi muy Serigne Cheikh Ahmad Bamba Yaasin Sirajuddin ak it rakam ak taalibe mi jege ñaani ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam na ne léegi la fi Cheikh Mamadou Moustapha jógee ko ci liggéey bi nga xam ne bokk na ci li ñuy tàmbalee liggéey bi muy bis bu tedd bi muy njàngum alquranul karim waxi suñ borom subhaanahu wa taala te ku ne dégg na it Serigne Touba Ahmadul Khadim ànd gi nga xam ne wala cër bi nga xam ne amoon na ko ci alquranul karim te suñ borom defal ko ngir ngërëm li nga xam ne am na ko diggante moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye diggante moom ak Serigne Touba Ahmadul Khadim. macha allah jërëjëf jëwriñ defe naa ne loolu leer na en tant que ki nga xam ne nag jëwriñ nga ci yoon wi su ko defee rek ñu ñëwaat nga dellusiwaatal ci seen waajtaay ci taxawaay ci bis bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul woote nga xam ne wax na ne yaa saa'ili an sababi tansimi yawmal xuruji Cheikhna al Khadim ndeysaan su ko defee rek nga dellusiwaatal ci taxawaay bis boobu la en tant que ñi nga xam ne jëwriñ ngeen ci yoon wi. yaa saa'ili an sababi tahshimi yawmal xuruji Cheikhna al Khadim min daarihi tut habi mbakke baari bi isni xaaliqal baraayal baari noonu la ko sëriñ bi waxee ca woy wa mu doon bis boo xam ne ba mu ne xarajte yow ma sabti saamin azar li xidmatil muxtaari fi shahri safar taarix ba mooy junneeki ñetti téeméer fukki at ak ñett lim bi lee wóor su ngeen ma dégloo kon tey ma daal di yéete ndax ñuy nelaw seen xol yi dellu seeti ku réeree mbir day laaj ku xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen xamal lu kenn xamul gumba yaag njàccaar laa ngee te kenn ni wedam man ku xamul laajul ki xam xaw ma aw layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul falay yem kon yaakaar naa ne bis la boo xam ne ni ko Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim wootee ne bu dikkatee waay rik waay lott naa lool ci cant gi nga xam ne war naa ko sant suñ borom subhaanahu wa taala ñu ne ko Bamba ngir lan mu ne xanaa lim ma ci defal xanaa lim ma ci may xanaa cër bi ma ci jox ñu ne ko lan ak lan mu ne njëriñ la loo xam ne dafa àndut ak benn lor kon Serigne Touba mën nañ ko tuddee ne borom njëriñ la loo xam ne njëriñam àndut ak lor te Serigne Touba de teyam gune day gàcc ëllëgam gune day gàccel teyam mooy kon Serigne bi tànki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim tànki kanam la amul tànki gannaaw kon mel na ni keroog ba mu ko wootee ca 1921 ànd ceeg mbooleem njabootam gi ci kanam Cheikh Mouhamadul Moustapha Serigne Fadilu Cheikh Mouhamadul Bachir xëy na ca jooju jamono njabootu Serigne bi moo ci gënoon a doon gune ak Serigne Salihu Mbacké ndax wax nañ ne xar mi nga xam ne Serigne bi moom la njëkk a def ci bis bii moom ci boppam moo ko defal boppam waaye man xar moo ca ñaareel mu xaram Serigne Salihu Mbacké wax nañ ne Serigne Salihu ci boppam dafa amoon benn xaritam boo xam ne wala taalibeem boo moo yëkkati woon am kuyum xar mu ndaw daal di ko jox ëddiya mu ne kon nañ ko dénkaaneel ci barab bi yàlla dogalee nag mbir ma tombeeg bi su sëriñ bi dikk te xar ma mat sëkk Serigne Saliou ne kon nañ xar mii nañ ma ko jëlal joxal ma ko Serigne Touba mu defal ma ko ci bis bu tedd bi di bisam bii mu woote ngir ñu santale ko ci boromam subhaanahu wa taala waaye cant gi nag lu ci ëpp bëri ci njabootug lislaam wala ñi koy dégg te di ko teewee sëriñ bi de dafa am tànneef wala ay suróot yoo xam ne def na ko ci naka la ñuy def ba santale ko ci boromam la ci jiitu nag mooy jàng alquranul karim waxi sun borom subhaanahu wa taala toujours ma nettali ko ci wax ji nga xam ne sëriñ bi da koy wax ci alquran ndax ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran ci moom la wàcc ba sun borom bindee doomu aadama di ko wàcc ci kooku suuf da ko ne wama xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudoone jooje nag moo dem ba nga xam ne sëriñ bi ko sun borom waajalee ba noppi xam ne faw mu ñëw jamono ngir lan gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yeesal si liggéeyam bu tedd bii ngir lan dina xam ne kat ca jooje jamono dana fekk alxuraan l'islam sharia mel ni loo xam ne dafa xaw a ràpp sëriñ bi ne kon sama dikk googu nañu xam ne dikkuma ngir sos fi dara muy tarixa muy leneen déedéet sëriñ bi dafa woote ne ana ñi nga xam ne bëgg nañoo àgg ca suñ borom wala bëgg nañu jaar ci yoon woo xam ne moo leen di àggale ci suñ borom ay na muridullahi la wax ñi bëgg a dem ci suñ borom
ñi nga xam ne yàlla baaxee na leen ñu mel ni dégg nañ kàddug sëriñ bi te àndule ko ci loolu bi mu ñëwee jamono loolu la sëriñ bi woote fas daa bi ma tumaroon la ko waxoon kon am naa yaakaar ne woote boobee mu woote woon moom Cheikh Ahmadul Khadim mel na ni jullit yëpp wuy si nañ ko ci moo tax ba bi yàlla dogalee mu am woote boobu ba am sabab sa muy bis bu tedd bi tubaab bi jëlee ko fi yóbbu ko bitim réew muy Gabon te dem ga ba muy dem ku ne xam na ne dem gu métti la woon dem googee métti ga mu métti woon ndax ni ko alquran waxee rek fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran métti métti boo gis rek ci yomb rek lay mujj waaye ku ne xam na ne keroog bi Sëriñ Tuubaa di jógee ko Ndar wala keroog bi mu génnee Mbàkke Baari ànd ak ahlu Badar te loolee kat ku ne xam na ne keroog ba mu amee xelwaam ba ci Daaru Xuddoos gii yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko di ko xamal ne ko lii nga xam ne moom nga fas yéene dëgmal ne de da ngay tànn ñan waa ahlu Badar ngir suñ borom boole la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko xamal ne ko loola wees na waaye nag man nga cee bokkee ci nii mooy en bi nga xam ne nii mboolem góori yàlla yi mboolem awliya ilaahi mboolem xaarifiina billaahi ku ne jëm na koo tànn waaye kuñ ko ci yen bu demee benn seconde balaa ñaareel mu ne te ku ne bokkatoo waaye sëriñ bi nag ba ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamale loolu da ko ne la ma xamal la ma jaaxal mooy di sama roxo gii waaye jëmm ji moom jom ji ak pas-pas bi ak yéene ji ak jëf ji mën na koo mat mën na koo def ba mu mat sax kon keroog la Sëriñ Tuubaa am pas-pasab di jaar ci yoonam wii ba àgg ca loola waaye booba it am na ay teq-teq ci diggante bi ci diggante moom ak nijaayam sëriñ bu suube waaye nag ku yàlla nar a dimbale faaw da ngay am ndimbal Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke nee na xaw ma jàmbaar ki ma xam mooy ku yàlla dimbale kon Sëriñ Tuubaa ndimbalal suñ borom la amoon ànd googee mu àndoon nag ak ahlu Badar àndoon na ko ak alquranul karim ndax moo doon kirlaayam moo doon léppam ndax wax nañ ne xasida bii ñuy wax xasida ak xasbunallahu moom la sëriñ bi tëgg moom la sëriñ bi wéy moom la lax bando moo ànd ak moom benn muy del siwaat ndax boo demee ci benn xasidaam ànd googee mu àndoon ko ak waa ahlu Badar rafiqi kitaabulaay wax na ko ca wal Mustafa nabi waasaabo fil bahri na adur kon yaakaar naa ne sëriñ bi muy demut ci cooba rek boppam ci cooba rek suñ borom ci la demoon ba yàlla dimbale ko ci la demee ba dellu siwaat bi mu dikkee nag njëriñ li ñëw mu xam ne sant gi mu war ci sant boromam lottu na ci mu ne rek waaye bu bis bi dikkati na ngeen ñëw sant li ma ci suñ borom subhanahu wa taala waaye sant ga nag mooy ni ma la ko doon waxee tàmbali gi mooy nañ ko commencé ci alquranul karim ak bernde ak istighfar salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne jëm na ci li suñ borom digle ñu ne ca lépp lu mu tere rek nan ko daw ba mu mat sëkk kon lii mooy wàccaayu bis bi Serigne Samba incha allah macha allah jërëjëf jëwriñ Omar Cissé xam naa danaa dellusiwaat ci yow rek nga tàggatoo ndax dañoo war a waxtaan tuuti rek ci waajtaayu Daaru Salaam Wanaar incha allahu taala kon da nga may joxal jëwriñ joojo rek moom tamit mu nuyoo wax ñu lan mooy taxawaayam ci bis bi ak li nga xam ne moo di daayira bi incha allah sang bi ñu ngi leen nuyu yaa ngi en direct ak Akasa TV bismillah auzubillahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki yi ñi dañu jël nag mooy ñi nga xam ne ñoo yor site internet yi ay Akasa TV ko waxe ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ngir jël waxtaan bi ak yow mi nga xam ne yaa ngi jano toog ak ñun ci jotaay bi ak jëwrin Serigne Omar Cissé mi nga xam ne moo daaneel kàddum léegi te kàddum yi matoon sëkk ndax mooy jëwrinu Serigne bi lépp lu Serigne bi war a wax ci bis bi moom mooy am taxawaay bi pour wax ko waaye xanaa ñi yëkkati ay kàddu rek ci soof ko ci ay ndigalam yoo xam ne jox nañu ko xam naa bis bi moom comme ni ngeen ko waxee niñ koy waajalee Serigne bi balaa ñuy ñëw sax xam nañu ko ndax ne comme ni ko sëñ Omar Cissé waxee mooy jàng alquran ay siikar laa ilaha illallah astaghfar ak mbooleem askar yi ci waaye man rek mu def ko ngir bis bi ndax sëriñ bi loolu rek ko ñoroon
ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan mu ngi koy wax foofu ama dawaamu shikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yukasiru qad qultu zalika bila israari wala ubali bi sawi inkaari fa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitab te loolu mu ngi junji aaya ji suñu borom subhaanahu wa taala di wax ne wala zikrullahi akbaru wallahu yaxlamu ma tasnahoon nga xam ne kon tuddi yàlla mu li ci njëkk mooy alquran daa bokk ci turam yi ashikr kon nga xam ne turam yi daa bëri moom alquran turam yi bokk na ci mooy shikr mooy jàng alquran ak mboolem askar yi ci bis bu mel nii su borom da koo bëgg lool te ak bëggam moom mooy bëggu yàlla mooy bëggu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon loolu moo tax ñi ci am mbégte bu baax a baax sëriñ bi daal pas-pas boo xam ne bu rëy la boo xam ne kenn mënu koo dab ci pas-pas moom la am ci bis bi moo taxit nu ne la koy waajalee ci xeeti lu baax ndax képp koo xam ne yëg na ne sax amoo paas bu la indi moom dana fexe ba jox la paas ngir nga ñëw ci bis bi moom sëñ Cheikh Ahmad Bamba Yaasin Siraaju Diin kon sëriñ Omar Cissé kàddu yooyu rek lañ doon yëkkati ngir sof ko ci li nga xam ne moom nga doon wax ndax li ngay wax lépp mat na sëkk doy na sëkk ndax boo waxee kenn du weerante ne xam-xam baa ngi fi waaye pas-pas baa ngi fi waaye fit bi ak jom ji ak góorgóorlu gi moom jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah sang bi sëriñ Elimane ñu ngi lay ziar bu baax macha allah di am mbégte lool ci kàddu yi amati na solo su ko defee rek jëwriñ Omar Cissé xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo waaye nga lancé waale appel en tant que jëwriñ ci yoon yi fa tabarakallah mu di waajtaayu màggalu Daaru Salaam Wanaar nga lancé waale appel en tant que yaa ngi fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba incha allah ci nga tàggoo incha allah bisimilah. kon Serigne Samba dañoo am mbégte ak kontante lool ci dikk gi ngeen dikk fii ngir liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def tasaare xibaar yi nga xam ne ay secret bis bi la ñu war di ko dundee ci bis bi di ko fàttali nit ñi ndax fàttalikat alquran wax nañu ko wa sakir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin te Serigne Touba Seexul Xadim teraanga ji suñ borom may ko defal ko julli ji rek tax mu defal ko ndax defe naa ne boo demee ci ay bayitam keroog bi nga xamee ne toog na dugg na biro Ndar wax na ci benn bayitam ne akramani bi qul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad loola doon na loo xam ne ku ne xam na ne lépp lu muy jëf moom Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim ci ndigalal sun borom la koy jëfee waaye ci gungeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la koy defee kon am naa yaakaar ne bis bii nii nu ko waajalee ba bis bi dikk ñi fas yéene di ko wéyalee li ñu ci bëgg rek mooy fii nu toll buñ ci tàmbalee ci alxuraan wéyale suñuy askar guddi gi dañuy fanaanee xasiidaay Serigne Touba yi ba bët set xasiidati faaxat xasaa idul kiram noonee la ko Serigne bi waxee kon kenn ku ne war na xam ne guddi gi la caay topp mooy bu ñu xëyee jàng alxuraan bu ngoonee nanu fa ne xasiday Serigne Touba Maalaaji Yaasin mi nga xam ne mooy borom kër gii de wax na ci dundam ne bu ko kilifa yi mag ñi laajaan ab dundam ci wàllu lislaam ci nu muy doxee Serigne bi daf daan wax ne su ma xëyee damay xëy ci sun borom ñu ne ko bu ngoonee mu ne ma konte ci Serigne Touba Seexul Xadim mooy xasiday Serigne Touba kon yaakaar naa ne la Serigne Touba waxoon ca bayitam yi salaatu sita Maalaaji Yaasin bi mu dikkee noonu la def ci dundam bu xëyee ci yàlla muy alquran bu ngoon ne mu gont ci Serigne Touba muy xasidaam kon wax dëgg yàlla bërëb bii ñu taxaw di ko waxtaanee taxaw nañ ci bërëb boo xam ne bërëbu sun borom la taxaw nañ ci bërëb boo xam ne bërëb bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la waaye taxaw nañ ci bërëb boo xam ne bërëb bu sun borom subhanahu wa taala kon Serigne Samba du ñu def lu du sant ak gërëm leen bu baax waaye xamal leen ne it suñu jógee ci bis bii noonu waajal bis bu tedd boobu nga xam ne amuñ lu du moom ñun waa kër Cheikh Sinali Seck di ci woo nag mbooleem jullit yi képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bisab Cheikh Sidina Ali Seck boobu nga xam ne liggéey bu mu liggéeyaloon rasulullah yi moo tax suñu borom may ko ca lim ko ci may fonk gum fonkoon bisu gàmm bëgg gum bëggoon rasulullah yi moo tax suñu borom céralee ko bis bi nga xam ne mooy bisub gàmm Cheikh Sidina Ali Seck ci la wàcc liggéey 1941 bi mu wàccee liggéey nag bis ba dellu si waat
ñu jëlaat bis booba rafaatale laa ko sëriñ bi ba bu bis bi dikkee ñi di ko màggal comme ni nuy màggalee bisab sëriñ Tuubaa bi si Ahmadul Xadim ku ne xam na ne it diggante sëriñ Tuubaa si ak Cheikh Sidina Ali Seck dara da cee xajut ngelaw sax xaju ci te bu ko matee woon ñu am ci loo xam ne dinañ ko leeral ci ànd bi nga xam ne suñu borom boole na leen ko waaye jamono xat na kon nag nañu waajal bis boobu incha allah mooy bisab Cheikh Sidina Ali Seck boobu suñu jógee Touba daal moo xam Saalum nga mbaa Bawal la mbaa foo mën a dëkkee ci àddina ñu ngi lay fàttali bis boobu mooy bu ñu bis bi ñu gàmmoo bu dellusiwaatee muy bisab Cheikh Sidina Ali Seck kon nag na ko murid yëpp waajal na ko taalibe yëpp waajal na ko jullit yëpp waajal te xam ne kat bu ñu jógee ci Ahmadul Xadim ñu waajal Cheikh Sidina Ali Seck nafaana allah bi barakaati wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf jëwriñ Omar Cissé macha allah ñu ngi lay sant yow tamit di la gërëm waaye di sant sëriñ Elimane kon mbokk yi defe naa ñoo ko déggandoo tey ñuy àddu ngeen di teewlu fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mu di dëkku Seexul Xadim moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nga xam ne dafa woote ngir ñu santale ko borom bi subhaanahu wa taala mu di 18 safar tey jii nag la dimanche tolloog ñaari fan ci na su ko defee rek muy 1448 miladiya incha allahu taala yéen a ngi en direct ak Kasa TV BM waaye nag Touba Mbacké kon su ko defee topp leen ñi rek incha allah daañu dugg ruq-ruqaat yi génne leen lépp lu ci xibaar di ko fësal incha allahu taala su ko defee rek sëñ Saalum ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp seen mbokk Jàll Info ci kaddu gi ci wàllu digital bi mu di Baye Sall Mbaye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf